dem leen ngeen abonné xamle seen la boo xam ci wàllu technologie rek dala koy xamal sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xam luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey dinañ leen bëggoon a jàngal lu am solo lool ñu koy wax root njëkk loolu nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di leen wax ngeen partagé vidéo yi bu baax ndax ñeneen ñi mën cee jëriñu ba sunu vidéo tey bi dañ ko bëgg a teg ci ay pàcc benn bi mooy lan mooy root ñaareel bi mooy ana nan nga koy defee ñetteel bi mooy ana nan nga ci xamee lu mel ne code wifi bis boo ko fàttee wala lu mel ne nga ay application yenn lu mel ne application MobiSaver ak yeneen yoo xamante ne des na leen wan ne ñoom application yooyu dañuy laaj root njëkk nga ciy dugg taw na tamit buñ ko defee dina leen wan ba xam ndax sa téléphone léegi am na root wala amul root waaw léegi root buñ ko waxee maanaam dafa nekk loo xamante ni mooy nga may utilisateur yi ñuy jëfandikoo smartphone tablette yi ak auto appareil yi nga xamante ni lu jëm ci wàllum système d'exploitation mobile ñu mën a effectuer ñu mën a def ay yenn yoo xamante ni ay yenn beral wàll la yoo xamante ni daanaka maanaam man su ma ko doon misaal tey jii moo ngi mel ne ma daane la fii ngay yem léegi nag nga ma defal la loo xamante ni ma jox la pexe moo xamante ni da nga koy weesu mën a weesu foofu noonu mën a am sa indépendance ci téléphone maanaam loolu sax ñu ngi koy woowee droit super utilisateur nga xamante ni fi ñu defaroon téléphone bi ne la kat yow fii nga yem ci téléphone bi nii nga ci mën a def nii nga ci mën a def léegi yow yaa ci yokkal sa bopp beneen fonctionnalité bu bees boo xamante ni moo leen may fi tey jii fekkoon tey jii par exemple dana laa jékki-jékki jox la sa téléphone maanaam yow doo mën a dugg xam ci code wifi ci lu yomb faaw nga am loo defaat ko nga doog am ci code wifi kon maanaam du wàccaale loo xamante ni maanaam da ngay mën a xam code wifi directement parce que loolu droit super utilisateur yooyu nag bala nga ko mën a am faaw nga defal ko sa bopp bu ñu xoolee routage ba léegi ñaare fi ñu koy appliquer fi ñu koy pratiquer mooy ci maanaam ngir ne kat dañoo bëgg a supprimer limitation de l'opérateur maanaam limitation yi nga xamante ni moom lañ maanaam c'est-à-dire borne yi nga xamante ni moom lañ wax daan ne fii nga yem ci ci maanaam ci biir téléphone maanaam léegi loolu c'est-à-dire bu fekkee am nga root nag moom ci ngay mën a di ba tey da ngay mën a modifier sax ay application da ngay mën a modifier application maanaam application boo xam ne dañ ko defar ci Python ak yu mel noonu da nga koy mën a modifier wala bokk application bu nu programmé daal da nga koy mën a modifier soo neexee nga dugg modifier ko man mi def naa ko ay yoon nga xamante ni c'est-à-dire am na ci yenn ay xeeti yoo xam ne daanaka moo nekk ci kii bi yoo xam ne si sax root mi day tax maanaam nga bañ cee yàq sa temps fexe ba am ci xaalis bi dul jeex bu ko defee nga jàll ci leneen wala boog nga supprimer application système bi yooyu yëpp tamit mën na ko fi mu ne application système yow mënoo koo dindi sa bopp waaye faaw nga def ci loo xamante ni mel ne root nga xamante daf lay may nga mën a supprimer application système bi wala yenn réglage waaye maanaam wala boog ba tey bu fekkee da ngay dugal ay application yoo xam ne dañuy laaj root dañuy laaj maanaam droit d'administrateur yu mel noonu nga xamante ni root rek moo la ci mën a may nga mën koo jëfandikoo pour maanaam kii ko parce que bu ñu xoolee Android dafa am noyau Linux maanaam lu mel ne ay xeetu Linux ay Microsoft ak yu mel noonu bu ñu xoolee Linux nag mooy noyau Android léegi maanaam loolu dafa nekk loo xamante ni c'est-à-dire
dafa nuroog lool maanaam rooti benn appareil Android dafa nuroog lool ci maanaam mel na daal da ngaa jékki-jékki rek daal di accéder ci droit administrateur yi nga xamante ni moo nekk ci biir Linux wala GNU yi kon wala boog ci beneen autre système d'exploitation de type Unix lu mel ne ay FreeBSD yu mel noonu xeet yooyu kon loolu moo ci am solo maanaam jëmmi root moom lu am solo la kon ñu dinañ indi pàcc ñaareel bi incha allah ak lan ak yin ma ci wax yëpp incha